li tubaab naan dañoo rationaliser ministère yi loolu yëpp pour yaxanal alalu réew mi la yóbbu ko ci priorité yi luñ daan gis bu njëkk 40 et quelques 45 ministères gis nañ fi gouvernement wu 45 ministères gis ay ministres auprès de ministres loolu gis nañ ko fii waaw loolu yëpp jeex pour rationaliser loolu aussi foog ñu koy wax fàttali ko suñu mbokk sénégalais yi ñu xam loolu la ñu bëgg aussi ñu fàtte mooy gouvernement bi dafa jël ay actions yu am solo ne dañuy renégocier waat les licences de pêche dem naa ne acteurs u pêche yëpp d'accord nañ ndax nañ doon joxee pêche licence de pêche yi amuloon benn transparence defe naa ne loolu jël ñu am 800 kilomètres de côte jën pêche dafa di secteur bu am solo mënuñoo jox suñu licence yi rek sur des bases obscures xamuñ kan mooy napp voilà suñu pêcheurs yi ñoom toog dem géej di gën a sori ci biir géej gi pour am lu ñu dunde kon loolu bu ci gouvernement bi jëlee ay mesures yu am solo dañ koy féliciter dañ koy saluer ñu rafetlu aussi bu baax man yàlla def na damay souvent nekk aussi ci activité internationale fu ma dem la ñuy rafetlu mooy taxawaayu président Bassirou Diomaye Faye ci politique de sagesse mat gi ak tey ji waaye nag aussi ak fermeté bi ak fulla bi ak fayda loolu nit ñi saluer nañ ko sénégalais yi aussi saluer nañ ko ak aussi descente de terrain yi sur le terrain moom jóg na fi dem Mbourkat premier ministre Ousmane Sonko dem na Ndar nanu ko continuer li nit ñi bëgg mooy seeni njiit nekk sur le terrain gis nañu aussi le ministre en charge de l'assainissement ci nawet gi ñoom ñëpp nañ wàcc sur le terrain ñu am une gouvernance de proximité kon joxe ngeen yoon wi loolu dañ leen ci féliciter dañ leen ci encourager bu baax a baax a baax loolu am na solo pour que vraiment ñu mën cee continuer li nga xam ne aussi muy lu am solo mooy justice ndax justice sénégalais yi demoon nañ ba découragé désespéré du justice jarutoon ngay dem yoon bu fekkee ne amoo doole bu fekkee amoo relation bu fekkee amoo bras long yow xam nga nañ lay atte président Bassirou Diomaye Faye woote assise nationale ñun ñi teewoon nañ ñëpp ñëw ba ci ñi nga xam ne dañ leen yoon daf caabi daf leen féete woon ginnaaw ci conditions yi nga xam ne moom la ñuy dundee ndax nit ki nag bu nekkee détenu aussi être humain la donte aussi détenu lay doon parce que du woteel donc ku ne ñëw nga ma profité ci pour wax ne man la ma gës ak la ma jàpp mooy ni Sénégalais bëgg mooy justice bu tëddee jaaxaanaay loolu nag pour mu am président de la république man dama gëm ne mooy suma position en tant que Aminata Touré te defe naa ne partagé naa ko ak tous les membres du mouvement mooy président de la république mën naa continuer di présider waaye waratu la désigner ni juge ni procureur loolu dañ koy jox comité boo xam ne ma nga ca biir ñu seet ñi mérito ñu seet ñi nga xam ne am nañu éthique ñi nga xam ne kenn mësu leen xam ci luñ leen di xeebe ñu jox leen promotion mu am équité waaye nag aussi man li ma d'accord muy suma position muy yëf yi di am rek ca biir entre juge man dama jàpp ne président bi foog mu nekk fa ndax nag c'est fii Sénégal la aussi dañoo am faiblesse sama doomu bàjjen yi ñoo bokk voilà fa ñu dëkk nangam yooyu nag il faut que président bi fa toogee moom la cay doon cëram mooy mu vérifier na lañ fay dogal méngoo na ak yoon mooy mission de contrôle de validation contrôle waaye du ne jël leen procureur diw la ma ko sant defu ko sànni leen ko fu sori waaye nag boo demee fu sori xamal ne Sénégal la sax loolu sax da dul sanction di nuyu suñu mbokk Kédougou yi ñu mbokk Matam Ourossogui voilà ñi ne ci périphérie bi des Sénégalais à part entière ku ñu fa affecté da ngay xam ne Sénégal nga nekk jéggiwoo frontière man loolu ci suma position ci wàllu justice bi
président nag moom mooy décider waaye ñun nag buñ dee ay alliés yi aussi dinañu wax leenu xalaat parce que jàpp naa ne il faut aussi que suñu justice bi mu am ay contrôle la ma dégg aussi mooy ci wàllu éthique proposition yi ca def yooyu it ñu ngi koy soutenir bu baax a baax a baax koo xam ne fii fa la ñuy wóore ne ña fa ne ñooy saytu ne lii ñuy def méngoo na ak yoon ca biir justice ndax nag gis nañ fi yow lu nekk ci justice président bi ak premier ministre bi 9 jours après démarrage de la campagne dañ leen libéré ci ay accusations yoo xam ne ñëpp xamoon nañ ne politique la loolu waratula kon loolu mooy li nga xam ne vraiment ñu ngi koy saluer ñi nga xam ne nag ñooy sama waa APR ak waa Benno ña ca gën a wax sax ci rek conférence de presse bu mujj bi daa ñama ca dégg Macky Sall ci boppam mosu leen a def ministre ak portefeuille mosu am mosu leen a def ministre ak portefeuille di ngeen fi dégg lu ne nag ndax fi mu ne nii concours xaxar la parce que la ñuy espérer ku ci nekk mooy ñu def la ca liste nationale ba waaye ca conférence de presse ba parce que nag am na ñoo am maanaam APR aussi ak lu ñu nekk opposition teguñu fa seen tànk ñoom sax ña ngay accélérer la cadence ca génn parti la te loolu lañ ne waaye nag wax dëgg yàlla ñoom Macky Sall ba muy dem tàggu leen gan yi ñëwoon sax moo leen njëkk a dem président Abdoulaye Wade ba muy dem réunir na partenaire gërëm leen sant leen voilà ñaax leen ñu dem parce que nag aussi li ñu war a xam te man muy sama conviction ndax foofu nag xam naa la fa xew ak la fa daan xew mooy lii nga xam ne moom la ñuy jéem a def mooy casser le moral casser le rythme comme ci football rek buñ la dominer sëpp la ci camp yi arbitre lañ lay wax mooy fàddal voilà Sadio Mané fexeel ba du jege camp yi ndax sonal nañu arrêtel attaquant bi te yooyu la ñu ne muy ay tentative vraiment pour casser le moral des Sénégalais ci nag yoo xam ne yi ay information yoo xam ne méngoowul ak la réalité tey bu fekkee ne dañoo dem waa APR yooyu ca permanence su Macky Sall di fa conférence de presse parce que moo leen ko sant foofu benn caabee fa am amul ñaar amul ñett mooy ubbi mooy wax ku fay ñëw mooy génn mooy tëj kon activité yi moom moo leen ko sant à partir de fa mu ne moo xam muy France te dem naa France la wala muy Maroc gi mu toog ña doon wax yàlla def na rek comme xam naa leen bu baax a baax kenn du ci jël sa initiative bu bopp di def loolu ñoom lañ leen sant la leen Macky Sall sant moom la ñuy def duñu ci yokk virgule duñu ca wàññi virgule ñu sawar ji nag ñu ci bëri sawar ji mooy li ma leen wax xaxarkat yee comité d'invective et d'insulte yee parce que ñoom ñëpp la ñuy carte mooy phrase ca liste ba législative bi ndax kenn mënu cee gañeel sa bopp dem leen wàcc ci résultat yi seet kenn gagné ci bureau de vote kenn d'ailleurs comme la plupart des députés moo tax ma ne man assemblée nationale dañ ko war a dissoudre ca jour bañ leen fale ca la mot ñaari at ñu dissoudre ko parce qu'elle n'a plus de légitimité bi ci élection 24 mars yi ci lañ koy natte député yooyu ku ci ne ca gox ba nga ne dañ la ko dóor dóor yu metti sax waaw dafa ma doon premier ministre Ousmane Sonko du ma fa présenter DPG damay xaar ba assemblée bu bees ak député yoo xam ne yii vraiment ñoo nga soxsoo ñoo nga am légitimité populaire parce que dañ leen a fal pour 5 ans